lam yanone waa daahira taxawunu alal hilmi wal islam fi xidmatil xayrul xadim ñoo leen di yëgal seen doxalin gu bees ngir yombalal leen lépp képp ku daan yónnee sa cotisation chaque année léegi mën nga di ko yónnee chaque mois su dee góor 1000 francs su dee jigéen 500 francs waaye nag waa daahira taxawunu alal hilmi wal islam fi xidmatil xayril xadim ñoo ngi ci woo mboolem koo xam ne rek mas nga faa jaar ku ci bëgg nag ay leeral mën nga jokkoo ak Serigne Ibrahima Fati 77 277 69 81 wala nga jokkoo ak Serigne Cheikh Gueye 76 294 98 07 wala nga jokkoo ak Serigne Djili Seck coordonnateur national 77 116 25 09 su fekkee yaa ngi bitim réew mën nga jokkoo ak Serigne Ahmadou Bey kon yéen ñi bokk ci daahira taxawunu alal hilmi wal islam fii xidmatil xayril xadim yombalal nañ leen lépp kon gaaw leen ngeen yónnee seen ay cotisation chaque mois góor 1000 francs jigéen 500 francs mën ngeen koo yónnee par Orange Money wala Wave ci numéro téléphone yii 77 197 17 30 wala 76 395 60 09 wala 77 395 60 09